dëkk la boo xam ni waajuram mu tedd wa moo ko tànnalan ni ko dem fa te boole leen te boolook ñoom te ànd ak ñoom liggéeyal yàlla fa tabaarakallaahu mu dem fa tamat ko sëkk tey mu ñëw fii ci fukki fan ak ñaar ci weeru koor ku ne xam ne waajuram mu tedd wa joxe woon ci ndigal daan ko taxawel boppam ba yàlla dogal li muy dogal ci moom mu bàyyi fi njaboot gu mat ñu wéyal liggéey booba mu am ci cër boo xam ne nag ngir bañ a guddal sëñ Xaadim bëgg nañoo xam diggante fukki fan ak ñaar ak Cheikh Sidi Mokhtar. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi mutafaddili bi fiqihi fi ddin ala man ataahu wa xussal mashhud lahu min xayri min aimati salaf wa afara al bidaa wa jahala sawaab la yaadu sawaadul ahsan min ummatihi wal asaab. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi nu sant yàlla subhaanahu wa taala di jul ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul di ñaanal Cheikh Muntaxa sunu borom kàttanal ko te wéral ko ba li mu bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa mu liggéeyal ko lépp di ci teg Cheikh Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadul Amin di xalifa Cheikh Sidi Mokhtar ñu koy ñaanal kàttanal ko te wéral ko te lépp loo xam ne lu ñuy def rek ci ndigalam lañ koy def ba ci jataay bii ñu tooge nii te it mu joxe ci ndigal lépp nag ngir fonk waajuram bu baax wax Cheikh Sidi Mokhtar ci bis bi nga xamante ni mooy fukki fan ak ñaar ci koor ñi ñaan suñu borom nangul ñu suñu koor nangul ñu suñu jaamu yàlla ba lépp luñ ci def suñu borom nangul ñu ko di ko ñaanal bu baax yàlla kàttanal ko wéral ko ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké di nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp di nuyu suñu mbokki bopp yi nga xam ne ñu bokkal Sëñ Tuubaa kenn manqué wut kenn ku nekk bi nga déggee bis bi ñëw nga wala sa ndaw ñëw loolu lépp nag cofeel gu nu am ci Cheikh Sidi Mokhtar moom moo ko waral ba tax na bis bii moom bisum ñaan rekk la du bis boo xamante ni dañ ci woote ay mbooloo wala ñu fiy daje wala dara ndax sëriñ bi nii la ko bëggee nii la ko daan defee ci ak nekkam bis la boo xamante ni ci la Cheikh Sidi Mokhtar ganee àddina fii ci Mbàkke Kajoor ci fukki fan ak ñaar sëriñ bi fonkaloon ko boppam lool daal ni bu fekkente ne àddina am na lu ma fiy defal sama nekk ak sama wuute mooy bis bii ma gane àddina fii ci Mbàkke Kajoor di fukki fan ak ñaar moo tax ñuy màggal bis bi di ci def ay ñaan di ci def ay sikurulaa di ci fàttali konte di ci dajee di berndeel jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo fi daje di ñaan yàlla suñu borom jotale ko ci yoon yëpp ndax bis bii kat moom bis bu mu musaana fonk la moo ko daan defal boppam ba ni wax ba tàyyi bu ma amee bis bi may defal bis bi rekk la kon bis bii moo tax Cheikh Moustapha fonk ko ànd koog njabootu Cheikh Sidi Mokhtar gépp waaye nag ànd koog njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké gépp ànd koog taalibe yi yëpp ak wëllëre yi ak soppe yi fenn fu nekk nit ñi mu ngi fay jóge di ñëw ngir cofeel koo xam ne am nañ ko ci Cheikh Sidi Mokhtar kon képp ku fi ñëw ku nekk ñu ngi ñaan yàlla taas la ci barkeb Cheikh Sidi Mokhtar yéene ji nga am ci Cheikh Sidi Mokhtar yàlla na ko yàlla àggale bu barakati Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam ñuy gën a soññee bu baax tamit ci weeru tedd yi di weeru suñu borom di weeru ngëneel di weer woo xam ni weeru njëggal la weer woo xamante ni képp koo xam ne def nga ci benn rek suñu borom dana la fay fukk wala téeméer fas ci dindi suñuy bon dindi ci suñuy sipp ci suñuy bàkkaar yi nag weesuwut suñu diggante ak suñuy diggante ak suñuy moroom ndax yàlla moom ku mën a jéggale la yàlla moom bépp bàkkaar boo xamante ni def nga ko bu dul bokkaal rek mën na la koo jéggal waaye nag bàkkaar yooyu danga koy moytu nag ba rëbbum suñu borom du ca nekk kon bis bi kenn ku nekk lépp loo daan def ci jaamu yàlla te jaamu yàlla du ci koor rek dañ ko war a def saa su nekk dafa war jaam bi kon
nañ ci profité fexe cee set faw même bu koor gi jàllee tamit na nga daan dund ci koor gi rek noonu la ko suñu borom digale noonu la ko Serigne Touba tamit digle kon ñu ngi sant Wakana Haqqan TV Touba Production ñu ngi koy sant bu baax ndax jamono ju nekk ak saa su nekk lépp lu xew ci kër gi ak lu mën doon lu nekk rek ñëw nañ teew fi jël ko di ci sant nag Serigne Meissa Seck ñu bu baax ndax kenn ku nekk xam na ni mu demee woon ci kër gi kenn ku nekk xam na ni ko Cheikh Sidi Muxtaar defoon nga xam ne mu fonk ko lool bëgg ko lool nga xam ne ba fii may waxee yow nii amul fenn soxla furu ci kër Cheikh Sidi Muxtaar amul fenn soxla ci kër Cheikh Sidi Muxtaar fu mu mën di dem rek dafa am maslaa rek waaye li ko sëriñ bi defal doy na ko sëkk te xam na ko te bi mu ko wanee ginnaaw ci la ko gën a xam bu baax a baax ak ñeneen ñu demee ni ak ñoom mu nekk fonk kóllëre ba tax na bis bi fu mu jote rek yàlla mu ñëw bi yaatal kon sëñ Meissa ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax di leen ñaanal ñu teewee ko ay ati at ci barke Xaadimu Rasuul wasalaamaaleykum wa rahmatullah